Pamaya tega xew ba nga convoqué ma nii si salle bi ba jàmm. waaw jàmm rek la laaj jàmm rek la ndax man sedd naa depuis koor gi bu ma commencé ba léegi yow mosoo woor woor bu àgg xanaa si woon nag incha allah rabbi di nga woor woor bu nag àgg te yàlla tax. yaa nag depuis koor gi mu commencé ba léegi saa ma yeewoo pour xët damay dégg imam naan asalaatul xayril minal nawmi. moo tax nag du ma mën a woor ba journée bi jeex. mais fekkee yéex a xëdd garaawul tey daa la yéex a xëdd mais man mii di sa ndey man maa yeewu ba xëdd man lu ma xëdd teewul damay woor. amul problème suba soo leen ma yeewee xëdd dinaa woor yaa koor météo la du soo xëddee nii ma koor de météo. waaw bàyyi ma woor xanaa nag suba incha allah rabi di nga woor jàpp si yàlla nag koor yi mu commencé ba léegi mag yow ñoo yem kenn mu sa woor nag dañu woor suba te jàpp si yàlla. laay yow mi yaay mag yow mi yaa war a njëkk a woor nga mun maa woon yoon mi nañu wooree. jug leen waaj jon na ku yeewu yee sa morom jug leen waaj jon na ku yeewu yee sa morom. yaa defaral ma gaaw ma xëdd balaa imam di salaatu. defal nag si yow laa nekk de càgri bi décongelé en attendant toogal rek xaar imam du salaatu gum léegi. mais yaay càgri soo dong ba wóor na càgri soo dong daa mel dafa oyof de te nga mos a tegal dara lu diis. laay càgri soo baax na ñun lépp ñu war a def nañ sa war a roy si yonent bi ndax jamono yonent bi ñaari tàndarma dong nag la daan xëddee. yii yaay keroog de moom laa xëddee ñaari tàndarma laa xëddee mais keroog sama koor gi yeegul ndax dama toog ba ay 2 heures ñëw di la xool pour man yaay da nga am seex man daal damaa miir maa ngi xool yow nga nekk ñaar ma tiit nag pour ma ne damaa dox ma xool frigo bi nekk ñaar ma ne xaar ma toog xaar. tey moom fajaru naa si dusu de te seen biir lu muy def nii ma ñëw di boros naan day jéem seetaane lu waa. waaw man moom su ma tàddi moom mi ngi mel ni camion bi déchargé béton. taxawal ba yokk ñu tere ginnaaw bu ñu dool lee ñeex. waa yow lay wax ni mel ni ku nekk si tam xarit. yow nga waa waxee woon foofu dama ne pour suñu seetaanee vidéo ba pare nañu abonné te bës cloche de notification bi nga xamante ne yeneen vidéo si ñëw ñu ko njëkk a seetaan. kon gars yokk cere la dool ñeex amul ragal waay.